am na solo mais mbirum Bougazelli Sénégalais yi dañu war a xoolante ci biir bët waxante dëgg bañ bàyyi raay-raayal bi ak làq-làqal bi man li may wax ne responsable principal mbir yi fii mu toll président Macky Sall moo ci man dara ku tudd Bassirou Gueye procureur de la République Sénégal dafa am lu fi nekk lu dañagul yàgg naa ko wax jamonoy Senghor pour man yoon moo doon Senghor ci lu mu bëgg ñu defal ko jamonoy Abdou Diouf noonu jamonoy Ablaye Wade noonu jamonoy président Macky Sall mi loolu laa gëm ba fii mu toll mooy gisaguñu benn président bu taxaw am lu mu bëgg ci wàllu yoon ne ko du fi amee kon li wér te wóor mooy Bougazelli bu Macky Sall ne woon kar procureur de la République ne nañ ko jëli fu mënti nekk du fa dugg kaso Louise mën na cee dugg kaso ku nekk ci Sénégalais yi mën na cee dugg kaso léegi naka la lu toll ni 30 quelques milliards Bougazelli ñu fekk ko ci moom ña mu àndaloon ñu jàpp leen tey ñu ngi ci kaso bi ñu ngi wax ne tey lañ war a dellusiwaat pour ñu war leen a déglu léegi Bougazelli ñu naan ñu dafa feebar rek dafa dugg fii dafa génn mais bu fekkee dafa feebar mais le procureur def conférence de la ni ngeen koy waxee conférence de presse ne mais ñi ngi ci dossier bi mais fii la toll am nañu këyit bu justifié ne dafa feebar mi ngi clinique tel mi ngi hôpital tel wala mi ngi ci bërëb boo xam ne mënaguñ koo tudd waaye su wéree li yoon wax danañ ko def mais sénégalais yi seen bopp firéeku mais li gën a metti mooy ñu convoqué ko ñaari yoon te teewu convoqué ko maa convoqué ko démb te li ñu woon mooy buñ ko convoqué waat bu fekkoon dafa feebar danañ tey ba xam ne dafa feebar ba mu wér ñu soog di ko convoqué waat mais gendarmerie convoqué na ko vendredi gisuñu ko démb ci lënd bi ñu ne convoqué nañ ko gisuñu ko mais sénégalais yi bu ñu leen fooyee mënu fee réer de mënu fee réer bu ñu leen fooyee te am na yu fi gën a ndaw yoo xam ne nit def na ko fi ñu jël def conférence de presse jàpp ne ràpp ci kaso bi tëj mais kumba am ndey kumba amul ndey dafa war a dàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn ndaw su xam ne borom daraja la bokk ci giir Maxzumiya dafa sàcc ñu war a dagg loxoom ñu yebal kenn ku ko jege ne ko boo demee nga wax yonent bi ne ko na def tolérance ndax ndaw si borom cër la famille bi mu bokk famille bu mag la yonent bi dafa mer ba ne ko ndax da ngay fekk lu yàlla tëral muy pen ñu war ko teg nit nga ñëw di ci def intervention maa ngi lay waatal ne Fatima mii di sama doom bu sàccoon ma dagg loxoom mais dëgg noonu lay doxee mais ku féetee APR mucc ku féetee AFP doo mucc wala PDS doo mucc Sénégal boobu gën yoon lañ nekk kay te lii dafa war a nekk occasion boo xam ne lu bëri luñ doon tuumaal nguur naan day protéger kenn président moo ko waxoon ne du ma protéger kenn la patrie avant la partie Sénégalais yi ci loolu la campagne ba ñu fal ko ci mais bu amee koo xam ne dañ naan def naam deful ñuy werante mais kii suñu gendarmerie lañ gën a gëm ka yeneen yu ñuy wax bu ñu dem buntu assemblée topp réseau boo xam ne topp nañ leen ba bu fekkoon kenn dong la ñu naan Bougazelli moom la am du moom mais réseau ba lañ leen niit ñëpp téye ñu ngi ci kaso bi kan moo des mooy mennum Bougazelli mi anamu convoqué nañ ko benn yoon déglu nañ ko ne nañ ko dellusiwaatal mu lànk ne du dellusi ñu naan ay tension bu yéeg ak bu wàcceeg diabète ak ay dollar bu yéeg ak wàcc mais bu ñu fooyee Sénégalais yi Sénégal ndaw gi mu ndaw Bougazelli mënu fee réer nañu waxante dëgg te dimbali Sénégalais yi pour mu nekk exemple ci keneen ñu xam ne li mu def du yem ci moom kese 30 quelques milliards bu rawoon Makhtar Sarr suba mën na ci dem kaso ndax nit ñi mën naa génn fii ñu daje man ci buntu bi yëkkati sama benn $100 jox ma ko wala 100 euros et puis dul xàmmee xaalis ma dem tey ne maa ngi weccee ko ci banque ba ñu fekk ma fa demal ñëpp ñëw ci kaso bi ñu bëri xàmmee wuñu xaalis tuumaal ma ci la Makhtar Sarr mi ngeen di seetaan ñu wax fii ci télé bi ndekete yoo ay billet faux billet la yor te Bougazelli moo ma ci dugaloon te dara waxuloo ne mën am na yu dugg jot a dugg ci biir am yu nekk ci circulation day daal économie réew sax ñu bëri ci ñi jëfandikoo xaalis xàmmee wuñu billet ñu affaire drogue bi loolu bâtiment yi fi gën a kawe immeuble fi gën a kawe ay kilifa ñoo ko tabax te xaalis drogue lañ ko tabax xam naa ci dara ba léegi kenn oowu ko ni ko li nga fan nga ko teg ak kan ak kan ak kan la loolu nag mooy insécurité loolu mooy insécurité dafay métti léeg-léeg ci xol te Bougazelli bërki démb la fa génn di layal président bi ni 3e mandat dafa war a toog ñeneen ñi waxoon loo xam ne dañ ne président nangam dañ leen a dàq moom mu taxaw ne président dafa war a am 3e mandat layal ko kenn waxu ko dara léegi matagul 1 mois ka doon layal loolu moo xëy def njombe li mbaadu des na laaj loo tax député bu ko parti di fal rek mën ngaa fal ku mu dem ndax boo nekkee député gox sàngam ngay représenté da ngay nekk député li ngi leen njëkk a jëriñee mooy nga nangoo dëkk ci dëkk bi waa dëkk ba xam la
te député modèle le représentant du peuple. le peuple sénégalais. nga ràññeeku ci ak njubadi wala ci ay caay. kon nan la ñuy tànnee député yi. nit ñi sànni carte amatuñ sañ-sañ. ndax ca parti ba lañ koy tànnee. ñan ñoo koy tànn def ko député. loolu lépp féetee nguur rek moom léegi député immunité parlementaire nanga moom Khalifa Sall fan lañ ko jëlee tëj ko ci kaso bi. dañ ko muri Khalifa ba tey tànkam eggul assemblée. waaw biir kaso lañ ko defee député xëy na buñ ko waree àtte dañu jël muraay mi sànni ca àll lan moo tax fan la far fan la féete. Sonko nag dañ ko dàq bi xañ ko lépp lu bëri tey jii ñàkk ànd nguur moo tax ñu xañ leen seen kër. yàlla nañu yàlla dimbale yàlla suturaal mais bii moom la ci Sénégalais yëpp taxaw mu leer nañ man dafa ma ñor de ndax man mënoon naa cee dugg kaso man sama bopp keneen ak keneen tamit mën na cee dugg kaso 32 milliards du caaxaan du 32 millions du 32 CFA 2000 CFA 32 milliards lañu